العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم العرفان. mbokk jullit ñi ngi leen dénk ragal yàlla taxaw ci lim digle bàyyi lim tere ni nga xam ni noonu la ko yàlla dénk woon xeeti ñu jiitu wax ni wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah dénkoon nañ ñi amoon téere lu leen jiitu ak yéen ñii dina ngeen ragal yàlla. mbokki jullit yi dafa bokk ci ragal yàlla bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam sopp ko yonent bi alayhi salaam nee na kenn ci yéen du gëm yàlla hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain aw kama qaal mu ni kenn ci yéen du gëm yàlla dëgg-dëgg fik man yonent bi gënaluma ko ay waajuram ay doomam ak mboolem nit ñi. Omar ibn Xattaab nee ñu wax ne yonent bi alayhi salaam yaa ma gënal ñëpp ba mu des sam bopp mu ni ko laa Omar déedéet bëgg a góoma de mu ni ko yi léegi yaa ma gënal sax sam bopp mu ni ko al an léegi bëgg nga ma kon jullit bi bëgg yonent bi dégg nga wolof da wax sama bopp mooy gënal bañu ma la mais loolu kenn ko wax ci yonent bi yonent bi moom moo ñu war a gënal suñu bopp waaw gis nga bëgg boobu nag du ci cetu làmmiñ rek ak wanewu ak buñ ko tuddee nga fettasu yooxu déedéet waaw loolu bëgg mooy lan mooy la waykatu arab ba wax ni law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu mu ni sag mbëggeel gi ngay woote ci moom su doon dëgg di nga ko topp moom yonent bi alayhi salaatu salaam li tax ndax ki bëgg ka mu bëgg da koy topp tey nit ku bëgg soxna luñ la wax def ko da nga ko def luñ la laaj di nga ko joxe ndax bëgg luñ la digal di nga ko def ndax da ngaa bëgg ana naka nag nga ni bëgg nga yonent bi alayhi salaatu salaam buñ la waxee sunna yonent bi alayhi salaam nga ni sunna rek la sunna kese la soofantal ko daya dal ko bal dina àgg ci yenn saa yi dégg nga di saboté ay sunna yonent bi alayhi salaatu salaam ngir ay nit ñoo noonool ci lii sunna la lii du sunna lii bidaa la lii du bidaa waaw loolu boo bis bu la dalee na nga nattaat sa mbëggeel ci yonent bi te xam ni sa mbëggeel ci yonent bi des na dëgg lu la leer ni sunna yonent bi la nga taxaw dégg nga di ko saboote ngir naqaral aw nit yàlla nee na wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa yàlla nee na bañ ay nit bu mu tere ngeen maandu ngeen jub nee na ne ngeen jub loolu moo gën a jege ak njaga ak ragal yàlla sikkim kawaru sikkim ay socc bañ a diri say yére yu mel noonu nit ñi dinañ ko saboté di ko moomale ay nit dégg nga di ko saboté te loolu dawaar la lu dangereux la te maanaam jégalu ci kàddu gi waaye ak xamadi la jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku koy def xamal ni bëggoo yonent bi ku ko bañ nga respecté woo yonent bi ndax kilifa li wolof yi di wax kilifa kaddu la am dañoo ni kilifa kaddu rek la am kon kilifa soo teggee kàddoom defatoo ko kilifa donte yaa ngi toog foo toll njool màkka yonent bi di yooxu di wax bëggoo ko defoo ko kilifa waaw boo respecté wul ay kàddoom tey borom kër gi su amee kaddu ca kër ga yilif kër ga di fa joxe dépense bu ne def leen lii ñu xëy def lale dégg nga su boobaa dina xam ne respecté wuñ ko bëgguñu ko fonkuñu ko yonent bi yàlla yónni wóolu ko aminuhu ala waxyi sama wóolu ko ci waxyu asamaan dégg nga yónni ko ci mboolem jaam ñi ba yemal xiyam lu mu digle rek dara ñàkku ci fayda dara du ci tappale gis nga socc yonent bi alayhi salaam wax na ci hadis Abu Hurayra Buxaari Muslim li ko mu ne lawlaa an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaaki inda kulli salaa su ma bañu woon lu metti sama xeet danaa farataal ci ñoom ñuy soccu chaque julli avant ñuy julli wala ci yenn riwaaya maa kulli wudu saa bu ñu jàpp ñu socc yonent bi alayhi salaam dafa fonkoon soccu ba fu mu toll dana ngànnaayu socc su ne Aïcha nga xam ni ci kawam la yonent bi doge génn àdduna nee na yonent bi alayhi salaam li mujj def mooy socc balaa muy génn àdduna bu la laajee lu yonent bi mujj def ci jëf balaa muy génn àdduna mooy socc feebaroon na ba mënul socc sax yaay Aïcha moo jël socc bi yéey ko ba mu nooy mu ko koy socc dégg nga
muy bomb bu baax yaa ci ni ko defal nànk mu ni ko Jibril dama daan wax su may socc ma bomb ko bu baax nga ñëw di ñàkkal fayda socc dégg nga def ko di ko saboté di ko yëjj ci ni yow da ngaa bëgg yonent bi sikkim yonent bi alayhi salaam digle na juróom-ñetti digle yu wutewul urxul lixa ni bàyyi leen seen sikkim yi kawaru sikkim yi bu leen ko dagg ni leen xaaliful maajuusa wan nasaara wutale nag maajuus yi ak nasaraan dégg nga bu leen ko dagg yow yemoo ci di ko def waaye nga tourné di ko saboté di ko yëcc yonent bi alayhi salaatu salaam saxaaba yi ko xam dund ak moom nee na sikkim bu rëy la yoroon da leen wax ni yéen bu yonent bi daan tari ci kaw da ngeen xam ni mi ngi tari bu daan julli tisbaar wala tàkkusaan nu ngeen di xamee ne mi ngi tari ñu ni yenn saa yi dana wax benn aaya ci kaw ñu dégg ko wala bu ñu tollee ci gannaawam ñu seen sikkim bi di yëngatu kon sikkim bi dafa rëy ba boo tollee ci gannaawam da ngay seen sikkimam mu yëngatu buy tari alayhi salaatu wasalaam nga gis ni kon lii ku amul xol bu fitna bu feebar doo ko doy dal doo ko saboté donte sax am nga faiblesse ba respecté woo ko nga xam ni yaa ngi nekk ci njumte mais mu yem foofu sax waaye àgg ci di ko saboté dégg nga loolu doy waar la yonent bi salaam nee na man jarra sawbahu xuyala lam yanduri llahu ilayhi yawm alqiyama loolu Buxaari Muslim lañ ko assuré xadis yëpp xadis bu wér la mu ni képp kuy diri sa yére ci suuf ngir réeréelu yàlla du la xool yawm alqiyama te gis nga waa safara mbugalu safara li muy métti métti borom bi bañ leen xool moo gën a métti ci ñoom mbugalu safara mbugal moo gën a métti ñàkk gi la yàlla di ñàkk a xool yawm alqiyama moo gën a métti sax mbugalu safara waaw mu ni yàlla du leen sellal walahum adabun alim te dañu am mbugal lu métti yawm alqiyama wax ne ni ma asfala min alkaabi min alsiyaabi fa fi naar kaw tànku dojar yi lu ko féete suuf yawm alqiyama ci safara lay nekk loolu waxu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam gis nga nit ki boo amee faiblesse ba respecté wul loolu mu xam ne lii ndigalu yonent bi la lii maanaam lu yonent bi tere la tëkku ci xam nga lu yonent bi tere ba tëkkoo ci dégg nga loolu du ay caaxaan saxaaba yi dund ak yonent bi xam ko nee nañ ay yéram ci diggu tànkam la daan yem nisfu saaq yonent bi salaam waxal ci boppam ni uzratu rajuli ila nisfi saaqayhi wala junaha alayhi fi ma baynahu wa bayna alka'bayn wa man jarra sawbahu xuyala lam yandur llahu ilayhi yawm alqiyama mu ni góor ay ñëkkam ci diggu tànkam la yem waaw yow koo bëgg tey di nga xale yi footballeur yi ñu bëgg star yeeg waykat yi dañuy fexe di leen toppandoo lu ñu watoo ñoom ñu watoo noonu lu ñu soloo ñoom ñu soloo noonu yow ki nga bëgg day ne sa ki nga xam ne nee nga mooy sa idole nu mu mel rek da ngay jéem a mel noonu ay naka nga ni bëgg nga yenent bi ñu lenent bi nii la meloon yow ngay def contraire waaw kon sa bëgg googu du dëgg maanaam nekkul bëgg bu sincère ngis tëll rek la ak woote woo ak topp pëccëxoo bi rek mais bëggoo yenent bi alayhi salaam ndax soo ko bëggoon nun ne la yenent bi nii la mel rek dégg nga da ngay jéem a mel noonu te boo xoolee saxaabatul kiram bu yent bi di xawaa ndigal du naa nekk naa ndax farata kese la wala ndax sunna rek la déedéet Abdullah ibn Mas'ud donte xadis fii maqaal doon na dugg ci jàkka ji fekk am ñeneen ñuy coow fële ca jàkka ja yent bi ni leen ijlisu toog leen il ma su dégg ni yent bi ni toog leen moom mu toog xamul lu géej mu toog ba lu yàgg yent bi sax ni ko looy toog mu ne man ka damaa dégg nga ni toog leen ma toog waaw du nekk naa lu tax may toog lu mu kii nangam déedéet yéen bi ko digle dañ koy def te yàlla nee na innama kaana qawlu mu'minina ida duu ila allahi wa rasuli an yaqulu sami'na wa ata'na jullit su ne ko yàlla woo ci yàlla yonent bi danaan dégg na topp na waaw kookoy ki nga xam ne jullit dëgg la waaw wammatu na tënku ci li nga xam ne moom mooy diine yonent bi salaam te kooku moo bëgg yàlla moo bëgg yonent bi yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah nee leen su dee bëgg ngeen yàlla kon topp leen ma su ngeen ko defee yàlla dina leen bëgg te gis nga sa woote boobu doy yemul rek ci ñàkk wane ñàkk bëgg yonent bi alayhi salaam yemul ci loolu rek waaye dafay nekk loo xam ne day dem ba génn nit ki ci islam donte mi ngi julli mi ngi woor mi ngi joxe azaka jàpp ni jullit la waaw loolu alquran moo ko wax yàlla nañ soot tawba wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum yaa neen soo leen laajee danaan la ñu daal danoon foo rek di discuter di coow yaa ne leen nee leen ndax ci yàlla ci ay aayaam ci alquran ak ay aayam
ndaxte yonent bi ngeen di fowee ndax mooy seen fowukaay yàlla ni laa ta'tadiru bu leen wut ngant qad kafartum ba'da imaanikum weddi ngeen yàlla gannaaw bi ngeen ko gëmee kon mbokki jullit waxtul gépp wattandiku loo xam ne leer na leen sunna yonent bi la dégg nga ko nga koy saboté ngir dégg nga am na ñooy jëflanteel ñooñu ngay jëflanteel soo bëggee xeexal ak ñoom saaganteel ak ñoom nga yem ci seeni jëmm ñoom te nga génn ci sunna yonent bi alayhi salaam ndax yëjj saboté sunna yonent bi alayhi salaam ci islam la lay génne waaw te sonn di dund di julli di woor di jóg fajar di jàpp dégg nga di def sa xaalis ci islam ba pare lépp nar a nekk zéro loolu bépp julli war na ko wattu yal nañu yàlla musal ci bépp fitna bu feeñ ak bu nëpp dëppaluñu ci sunna yonent bi alayhi salaam def ñu dëgg-dëgg ñu bëgg yonent bi alayhi salaam tënku ci li ñu xam ci ay digleem allahumma inna nasaluka min alxayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udu bika min alsharri kullihi ajilihi wa ajilihi ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين ومن اهتدى بهديهم يا رب العالمين عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون عباد الله اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم يا العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم العرفان ما الدين نصر خلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان